bokk yi mu am loo xam ne moom laa bëgg a mujje te mu ñor ma lool mooy bokk yi nañu dimbalewaat sëriñ Muntaxa. bokki jullit yi bokki taalibe yi nañu dimbalewaat sëriñ Muntaxa. bokki jullit yi bokki taalibe yi nañu dimbalewaat sëriñ Muntaxa. nanu ko sédd ab cër, nanu ko dolli worma, nanu ko suturaal, nanu ko dollee aar, nanu yokk sécurité. defe naa ne gën naa yell gën naa rafet ngir dugal ko ci biir sant gi ni sant sëriñ Tuubaa. bokk yi sëriñ Muntaxa mag moo xam ne sa juróom-ñetti fukki at tegal na ay ndaw rekk wër ko. ndaw ya fa nekk nag naw naa leen, waaye damaa jàpp ne sëriñ Muntaxa daal magum juróom-ñetti fukki at war naa weesu foo xam ne ku ñëw toog ak moom fotowu, ku ñëw wéet ak moom waxtaan ak moom fotowu, ku ñëw enregistré ay waxam di ko publier. man daal jàpp naa ne loolu jaaduwut, man daal yaakaar naa ne loolu rafetut, man daal jàpp naa ne warut wérut te wóorut na ko sëriñ Fallu doon waxe. ndax man Ahmadou Diongue Baye Diagal day su ma ñëwoon tey ci kër nit soxla waajuram, bu ma dikkee fekk waajuram am juróom-ñaar fukki at yu jëm juróom-ñett fukki at mu dema sant mbir mu nar a génn àdduna di ko gis, duma ko enregistré mukk, duma ko filmer lu dul ne doomam daa toog jox ma ndigal. man day magum juróom-ñaar fukki at jëm juróom-ñett fukki at duma ko filmer duma ko enregistré te doomam toogut jox ma ca ndigal. te jàpp naa ne nag yell na, te jàpp naa ne war na, te jàpp naa ne wér na. am na mag mu baax moo xam ne fóore la woon ju ñépp xam. bi mu demee ba doon mag ba àgg ci benn âge bi te ma amoon jaxasoog moom ba daan jël ay waxam di ko ko jottalil, mujj na ci jamonoy Xelkom ju mujj ji bu ñëwatee bu bëggee wax njaboot gi dañ naan ma xam nañ ne am na xam-xam am na xel, waaye mag gi dafa dugg. bu ñu sañoon daal kenn duutu ko enregistré wala nit di jël ay waxam. ñooñu am nañu fulla te moo na kooka day xalifa kër baayam la woon te santul Mbàkke, waaye ndegam ñooña ñoo am mat googu jaadu woon na ci biir kër Sëriñ Tuubaa. bokk yi magum juróom-ñett fukki at ñu dafa dem guddi ci waxtu woo xam ne kenn waru faa dem, di ko fajaroo waxtu woo xam ne ubbeegul, mbooloo mi tëlli ci kawam, ñii di ko filmer ak seeni téléphone, ñu yore seeni caméra di ko filmer di ko jaay, kenn ku nekk ñëw di ko jël. bokk yi daal loolu defe naa ne jàdduwut. man daal jàpp naa ne bu ma sañoon danañu yaatal ñi wër sëriñ bi, yaatal jëwriñ yi, donte jëwriñ yi fi nekk li ñuy def mat na waaye lim bee tuuti. ñu yaatal jëwriñ yi def ci ay commission yoo xam ne day gën a yaatu. commission bu nekk ñu jox ko mbooloo ma ay woroomi xam-xam di ca waxtaan. te bu fekkee lu jëm ci kàddu sëriñ bi balaa génn ñu woo muqaddamatul xidma mu seere ko, ñu woo rawdu rayaaxin mu seere ko, ñu soog a yëkkati kàddu yooyu. waaye kenn nit ku mel ne Baye Diagal wala ñaari nit wala koo xam ne kii doy na waar di wax ci turu yoon wi, wax dëgg yàlla bokk yi loolu kawe na, wax dëgg yàlla doy na waar. jàpp naa ne daal discours sëriñ bi, déclaration sëriñ bi war naa am kuréel yu koy saytu di ko càmbar, war naa am kuréel yu koy déglu di ca joxe ndigal. jàpp naa ne procès yi ñuy gaaral ci sëriñ bi ak pexe yi ñuy gaaral ci sëriñ bi ak ndigal yi ñuy jox sëriñ bi mbooloo ñoo ko war a mbooloo ñoo ko war a séq waxtaane ko, xool nu ñuy def ba ndigal li nu mën koo jëfe ni ko sëriñ bi bëggee. te àddina du nu jam, diine du nu jam, dunduk jamono du nu jam, tolluwaayu jamono du nu jam, ndax am na nu woroomi xam-xam yu jaayanteeg sëriñ Touba ci liggéeyal ko ci xam-xam. am na nu borom xel yu jaayanteeg sëriñ Touba ci liggéeyal ko ci xel. am nañu borom doole yu jaayanteeg sëriñ Touba te liggéeyal ko ci doole. am nañ borom alal yu jaayanteeg sëriñ Touba ci liggéeyal ko ci alal. kon nun manqué wuñu dara xanaa organisation nag engagement yu mag moo koy def, yu ànd ak xel ak xam-xam, tegu ci sartu yu wér, jëwriñ yu wér yu ñuy càmbar seen mbir, ñu teg ko ci ngir yu wér moo mën a tax leen luñ dugg am ca ndam, làq ca ay cër te duñ ci jële benn lor. bokk yi lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari, bàyyi ko fii ci BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication. tey jii la altine
ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru septembre 2025 fii ci BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication maa ngi sant ñëpp te di leen gërëm te di leen ñaan ngeen gën a abonné ci chaîne bi ngir gën noo yokk doole maa ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.